الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ حضوري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñu ñuy suivre ci chaîne Ndaanal Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen dars Muniyatul Murid bu Ibnu Baba al Alawi di jéggalu ci dog-dog bi nga xam ne moo ci amoon ci ñaari semaines yi ñu génn. ñu ngi ci bunt boo xamante ne mu ngi ciy wax ñan ñooy waajuru Cheikhu Tidiane ak kan mooy Cheikhu Tidiane, fan la jaar, ñan la taseel ak ñi ñoo taseeg moom. mu ni ma anjabat xawdun min algawaani fi kulli ma mada min alzamaani ka misli ummi cheikhina arrabbaani aishata altahirati alxisaani fama li xawaiyatin faxrun kama laha bi cheikhina imami alulama siwa allawaati jina bilmuxtaari wa xizbihi wa saxbihi alaxyaari id anjabat bihi ridan musaddada muhadaban mumajjadan musawada min baali hadi alsharafi altiniyi walsharafi alcilmiyi waldiiniyi محمد نجل الفتى المختار نجل الرضا أحمد ذي الفخار نجل المفخم الإمام العالم سيدنا محمد بن سالم. من ما أنجبت خود من جيجين مستمن من الغواني بايكو ci ñi nga xam ne ñu sange lañ ñu mat lañ. alxawaan jamu gaaniya la maanaam dañ koy itlaaqee dañ koy boyal ci jigéen bu sange bu nekk ci sëy, waaye naka noonu tamit dañ koy itlaaqee ci jigéen boo xam ne non seulement dafa rafet waaye dafa sell. mu ne jigéen ñi sell te senge te rafet musu ñoo meññ ci jamono yu weesu yëpp. fii kulli ma mada min azamani fii kulli ma mada ci mbooleem li wees min azamani ci jamono yi. ka misli ummi cheikhina rabbaani luy tolloog wala luy nduroog li nga xamante ni yaayu cheikh na Tijaani indi na ko. maanaam jigéen ñi musuñoo jur ku baax ndax seen baax ba jur ku mel ni ki sayyidatuna Aïcha indi. moom la lay wax mu nekk misli lu mel ni ummi cheikhina yaayu suñu sëriñ bi ar rabbaani ki nga xamante ni ko jak yàlla la maanaam nitu yàlla la. Aïchata kooku nag moom mooy Aïcha. Cheikhu Tidiane waajuram bu jigéen moo ngi tudd Aïcha, waaye nga gis ñeel ñiy jàng Aïchata mu fatxa ko ndax lan maa la yansarif la ñu ngi koy jarra fatxa. munoon na ko def kasra ndax way nangu na ko, waaye pour muy jàngalaale tamit mu ne la Aïchata ànd ak ne mu ngi ñëw ci mahal jar. mu ne Aïchata tahirati Aïchata bi nga xamante ne ku sell la tahirati alxasaani maanaam ku sell la sellu waruwaay sell soobuwaay muy sayyidatuna Aïcha mi meññ Cheikh na Tidiane. Baay Ñas radiyallahu anhu fële ci taiya bi muy way Cheikh Tidiane naa la Tidiane, Baay Ñas dafa ni naa la Tidiane abul abbasi ayati qad faaza minha qutubun bil maqamati. après mu ne li Aïcha alfaxru id jaat bi sayidina qutbul qutubi faridan fi lmaqamati. mu ne wallahi ñeel na Aïcha alfaxru puukare li Aïcha alfaxru Aïcha moomu meññ Cheikhu Tidiane de puukare war na ko, war na ndamu. id jaat bi sayidina jamono bi nga xamante ni indil nañu suñu sang bi. ñu ne ko suñu sang bi mooy kan, mu ne qutbul qutubi koo xamante ne moom mooy qutbu yëpp faridan fi lmaqamati ku wéet la ci maqaama yi muy dund ci yàlla moom Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. moo tax Ibnu Baba mu ne fa maali xawaiyatin amul ci biir jigéen ñi. xawa mooy suñu yaay xawaiyatin buñ ko waxee dañ koy askanale képp kuy jigéen pour cosaan la ci yaa xawa. mu ne fa maali xawaiyatin amul ci jigéen faxrun puukare goo xamante ni kama dana nduroog lahaa li ko ñeel moom yaa Aïcha bi cheikhina ci suñu sëriñ bi imaamil ulama ki nga xam ne moom mooy imaamu borom xam-xam yi. maanaam jigéen musta puukare woo ba am loo xamante ni war na équivalent ak li yaa Aïcha mi ñu indil Cheikhu Tidiane di war a puukare woo ci ñëw ak Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane du wàcc lu dut ci ki nga xamante ne da nga raw. ñu ne ko loolu ndax ñëpp la ñëpp nga ci jublu jamono ni nga waxee jamono yëpp est-ce que ñëpp la. mu ne déedéet am na exception de si walla waati lu dut ña nga xamante ni ji na indi nañ bil muxtaari yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wa xizbihi ak kurélam wa sahbihi ak ay àndandoowam wala al axyaar yi ñi nga xamante ni ñu tànn lañ. maanaam jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo meññ yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam
mu mel ni sayyidatuna Amina waaye boo gisee mu def ko jam'u mooy lépp loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee na ci naka noonu tamit lépp loo xam ne génn na ci Yonent bi muy ay soxnaam muy ay doomam muy ay waajuram ñooñu kenn du leen jël di leen tëkkale kenn ci mbindeefu yàlla tabaraka wa taala ñooñu raw nañ rek Baay Ñas mu ngi wax fële ci Muhammadul Mustafa qad istafa al Mustafa min Mustafa wa safa dal Mustafa wa safaw min ajli qurbaahu yàlla moo tànn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyeekoo ci ay tànneef gis nga ay waajuram génn lañ mu ne tànneef boobu noonu mujj laab mu ne waaye ñoom ñu tànn leen ngir jege gi ñu jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax jigéen ñi nga xam ne ñoom meññ Yonent bi ak jigéen ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak Yonent bi te yàlla wax ne wa azwajuhu ummahatukum ay soxnaam seeni ndey lañ nit ki du gënale boppam ci ay waajuram foofu noonu mu won la ne jigéen ñi nga xam ne ñoo meññ Yonent bi ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay waajuram ak ay saxaabaam ñii ñoo gën ci mbindeefu yàlla yi yëpp ak ku mu munti doon moo tax mu ne si wallawaati lu dut ña nga xamante ne ji na indi nañ bil muxtaari Yonent bi wa xisbihi ak kurélam mooy waa këram wa saxbihi ak ay saxaabaam yëpp al axyaar yi ñi nga xamante ni ñu tànn lañ mu ne is jamono bi nga xamee ne anjabat meññ na moom yaa Aïcha bihi ci Cheikhu Tidiane anjabathu meññ na ko ridan mu nekk ngërmande mu saddadan gu ñu matal waaye mu haddaban tamit gu ñu laabal mu majjadan gu ñu kaweel gu ñu màggal mu sawwadan tamit bu ñu def muy sang mu ne mu ngi ko amee min baaliha ci borom këram googu nga xam ne di sharafi tiini yi borom tedda ngaay suuf la maanaam tedd nga gi mu am mooy nekk doomu aadama yàlla képp ku mu def doomu aadama rek teral na la ndax ki mu gën a teral mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomu aadama la waaye suuf itam boo xoolee lépp lu doomu aadama di jëriñoo bu oxygène bi génnee suuf moo ci ëpp njëriñ bu xiifee ci suuf lay lekkee maanaam imma lu sax la wala lu ñuy buddi la ci biir bu maree li muy naanee ci suuf lay jóge bu feebaree li muy fajoo ci suuf lay jóge naka noonu yi muy utiliser weñ yeeg bant yeeg yépp ci suuf la jógee kon suuf lu bëri njëriñ la ñeel doomu aadama moo tax mu ne di sharafi borom teraanga la ak tiini yi teraanga ak ban ci jëmmam ak ci lépp lu askanoo ci suuf rek lu tedd la te doomu aadama yi ñoom ñëpp ci suuf lañu askanoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kullukum min aadama wa aadama min turab yéen ñëpp ci aadama ngeen jógee te aadama ci suuf la jóge mu ne naka noonu wa sharafil ilmi yi tedda ngaay xam-xam borom xam-xam la woon bu kenn dul na table mu ne wa sharafi diini yi naka noonu tamit ku amoon teraanga la ku amoon teddanga la ci diine moom waajuru Cheikhu Tidiane ñoom ñaar ñëpp ay walu yàlla la ñu woon mooy Seydi Muhammad ak Sayyidatuna Aïcha moomu mu ne Muhammadin najlil fatal muxtaari Muhammad la tudd boo bëggee xam waajuram bu góor Muhammad la bi fathil miimi bul wax Muhammad waaye Muhammad la najlil fata ki nga xamante ni moom mooy doomu ndaw alfata buñ ko waxee ci diine wala tasawuf rek xamal ne ku kawe maqaama la nee nañ kenn du tuddee nit fata lu dut ko xam ismullah al azam moo tax waa ji waxoon na mu ne inna al futuwata rutbatun ma naalaha illa qalilun min arrijali al kummali mu ne nekk fata maqaama la boo xamante ni jotu ko ci way kawe yi way mat ñi lu dut tuuti rek ko jot ci ñu mag waxul sax ne tuutee ko jot ci nit ñi waaye nit ñi mat tuuti ci ñoom moo jot moo tax alquran ba muy wax ci ashaabul kahfi dafa ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda ñooñu ay ndaw leen ñoo xam ne dañoo gëm seen borom ñu yokku leen ngëneel ñu yokku leen njub mooy ñu am ci maqaam ihsan Baay Ñas wax na mu ne humu fityatun baa'u nufuusa li rabbihim Baay wax nañu kon lan mooy futuwa alladi baa nafsahu li rabbihi huwa alfata ki nga xamante ni dafa jël bakkanam bi jaay ko yàlla subhanahu wa taala kooku moom mooy dëgg-dëgg ndaw buñ ko waxee ci buntu bii nii moo tax mu ne Muhammad boobu noonu najlil fatal muxtaari moom mooy doomu muxtaar boobu noonu najli rida doomu rida la rida moom mooy ahmada zil faxaari ki nga xamante ni boroom ak ay mbir yu rafet la yu ñu mun a puukare woo mu ne rida boobu noonu nag najlil mufaxamil imaamil aalimi kooku mooy doomu al mufaxam mooy ku ñu màggal al imaami di njiit al aalimi di boroom xam-xam sayidina muhammadin
doomu Muhammad la Muhammad mi nga xamante ni moom moo meññ Cheikhu Tidiane moom sëtu Muhammad bi di doomu Rida la Muhammad boobu noonu tamit doomu kan la doomu Salim la at Tidiane boo xoolee Cheikh Ahmad Tidiane bëri na luñ koy dàkkantelee maamam bii di Saalum ñu bëri dañuy wax ne Abul Abbasi Ahmad ibni Muhammadin Salimi Tidiane dañ koy askanale maamam loolu lu arab xam la surtout bu fekkee maam ji ku baax la boo xoolee Cheikh Ibrahima Rayahi Tunisi ba muy woy na Cheikhu Tidiane mu ne rabbi inni saddaqtu kulla waliyin ra'iyan qadrahum bi ayni ihtirami ghayra an ibn Salimin gis nga mu ne yàlla man màggal naa mboolem wali yi ñoom ñëpp maa ngi leen di xoolee bëtëg màggal ak worma waaye nag doomu Salim bii muy Cheikhu Tidiane ñu ne ko mu ne huwa kahfi wa malazi wa umdati wa marami mu ne moom mooy sama jubluwaay moom mooy sama nammeel moom mooy sama sëriñ moom mooy sama lépp rek waaye gis nga mu askanalee ko moom maamam jooju noonu di as-Salim kon ñii nii ñoom ñoo meññ Cheikhu Tidiane di Sayida Aisha naka noonu di Sayidi Muhammad naka noonu ñi nga xamante ñoom ñooy ay maamam ñi mu meññ kon ñu yamandi fii ba alxamis ak jàmm ñu ñëw ci bésu juddoom kañ la juddu fan la juddoo lan la jàng ak fan la jàngee insha allah yàlla nañu yàlla may fatxu ci téere bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh